mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine mooy xam actualité la jékkut jaaduwul lii jékkut jaaduwul nañ ko defar jékkut jaaduwul waaye jékkut jaaduwul fii la xewee Kër Niang ci penjum Kër Niang jàkkee si Ahmadou Fadji moom yoo xam ne jékkut jaaduwul bu ñu fekkoon ci guddi xaw ma nan la ñuy def autorité yi maire yu Touba Abdou Lahad Ka génn leen ngeen wax ci lii jékkut jaaduwul jékkut jaaduwul daa feesoon dellu ndox bu doon guddi ko xaw ma fu nit ñi jëm te waaye génn leen ngeen jéem a xool problème ngeen rek la ko benn yoon jeex lii du fi benn yoon du fi ñaari yoon du fi ñett yoon te buñ ko seetaanee mën naa dem ba yàq fi lu bari canal bi moo fi war a jógee nañ fa jógee canal bi ngir jëm Sëriñ Tuubaa waa ngeen xool nañ def wala ngeen jéem a wut ay matukaay yu doy ngir ndox mi mën a dem fu mu jëm te fii du am benn problème wax dëgg fa yàlla waaw lii jékkul jaaduwul ñu ci woo autorité bi yëpp leen wax ngeen ñëw xool lan mooy problème yi ngeen réglé ko te yàlla tax di ci woo porte-parole xalif général des mourides Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak Cheikh Mamadou Mountakha xalif général kullu murid ak Serigne Abibou Mbacké mi nga xam ne moo jiitu Touba ci kanam moom bu doon guddi moom kenn du mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte nang rek léegi leer fii daa am kii daa am ndox ci biir ndox mi la jaar def nga ni lii jaar na lii lépp ci kër sëñ bi la nekk dañ ko cee dugal ndox mi réew mi moom na nga xam ne du dem de réew mi lii lépp daal Kër Niang la xew pencum Kër Niang teew bi daal mi fi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen ay ànd ak seen site bii di People TV ñu ngi fii tey ci Kër Niang ñu jàkkaarloo kenn koo xam ni ci ñu koy wax Serigne Sidi Mouhamed Wilane bokk ci responsable yi nekk fii ci Kër Niang waaye doon doomu dëkk bi bokk ci ñi nga xam ni heure boo ko gisee rek ci lu soxal askan wi moom ci nga koy gis tey ñu nekk fii nag tey ci Kër Niang ci pencim Kër Niang ni ci pencum Cheikh Ahmadou Fadji Niang waaye dañoo xëy gis ni ci woo ndox bi tey dafa bënn fii ba tubaarkàlla mu ngi génne ndox moo xam ni yàllaa ci def sutura na kon waxuma la kër yi waaye jumaa ji sax day mab moo taxan tey ji ñëw fii doon ko jàkkaarloog Serigne Sidi Mouhamed Wilane Sidi Mouhamed bismillah. asalaamaaleykum mbooloo maa ngi nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax di amaan mbégte ak kontaan waaye di wax rek comme ni ñu ko gisee ndax lii ñun ñëpp ko xëy gis mu nekk loo xam te ni lu ñaaw a ñaaw la loo xam te ni am na fi amati fi la ñuy wax te boo xoolee ñun Kër Niang gañewuñu ci lenn Kër Niang gañewul ci lenn ba tax na tey yaakaar naa ne lii am tey jii nga xam ne saa su defee lu mel nii rek ci biir jumaa ji lay dugg te ñun amuñu lenn lu dul lii nga xam ne nii mooy béréb bii ndax ñun Kër Niang moom béréb bii la ñu am ndax mooy béréb suñu Fadji te ñun suñu Fadji lañu yaakaar lii nag jaar na yàqu na yàquwaat li ñu bëgg mooy nañ ci jël ay matuwaay léegi nii dar lii amul luñ ciy waaj parce que buñ ko deful tamit dana jur beneen fitna ndax ñun lépp lu ñuy tënk ci ndigal lañ koy tënk ak ci taalibe waaye am na loo xam te ni mënatut a jàll ndax boo xoolee yoon bii boo xoolee nawet bi yëpp laa wax benn oto jaaratu fi benn seret jaaratu fi te lan moo ko waral mooy canal bi te canal bi ci digg yoon wi la jaar lii nag dañoo bëgg mu dakk léegi nii dakk léegi lañ soxla amatul luñ ciy ma nekk di maslaata nañ ko dakkal léegi defar ko mu jeex fi tàkk te canal yi nga xam ne dafa dugg ci biir dëkk nañ ci jëlaat ay matuwaay parce que bañ jëlee waaw ndax canal bi dañoo gis ni ci biir Kër Niang la jaar ñu gis nga ko ci penc mi la jaar jàll ndax aw Kër Niang bénéfice nañ ci canal bi wala déet. ma ne la bénéfice wuñ ci dara lañ ci bénéfice lu dul da leen a indil ay yoo ak ndox mu bëri la leen indil
bénéfice de bu ñu am boobu lañ am xanaa te bu bénéfice bu yësu waaw ay yoo la ñu indil ak ndox mu bëri waaw wëlbati ko waat bëgg yàq suñu jumaa ji nga xam ne Serigne Cheikh yàlla na suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem lii ku ko gis xam ne lim ci daj ngir liggéeyal ci suñu borom mu def ko maanaam lii bëgg koo yàq loolu moom duñ ko naw waaw te ku ne gis na kër Alaaji Xaadim a ngi nii moom soxna Ami Cheikh moom Cheikhul Khadim ndox maa ngi nii ci biir kër gi la hôpital baa nga ne boo demee ndox ma daanaka egg na ci biir hôpital kër yi yëpp ndox mi dugg na te lan moo ko fi indi du ndoxum jiwa yi ñuy naan ndoxum canal bi la ay foos ak ay yu ci dajaloo la muy ndox mu xeñ xunn ndox mi ndox mu xeñ xunn la na ci nit ñi bàyyiwaat xel ne xam ne ndox mi day yàq njàpp dafa am sobe lii nañ ci jël ay matuwaay parce que buñ ci jëlul ay matuwaay itam ñun danañ ci jëli matuwaay dañoo gis ni lii du première fois ndax boo gisee fu fekk lu mat 30 mètres rek aman na fi fii ci ginnaaw dama ne la bii mooy ñetteelu yoon waaw bii mooy ñetteelu yoon benn bi man nii la ñu lañ def taxaw ne leen maanaam dañ koy defar wala boobu dañoo mujj sakk ci ba mu mujj ci lañ mujj dem ñi ciy félicité bu baax suñu maam daam itam ci effort bi mu ciy def parce que saa su lii amee dana ci am taxawaay bu mat sëkk boo xam si ni lii mooy saafara tey bi mu ko déggee dar la tëjlu kii bi léegi kon yéen nga xam si ni ñoo dëkk ci dëkk bi nekk ay responsable nañ jël ay matuwaay ci lii parce que buñ ko jëlul tamit askan wi jël seen responsable léegi yéen ndawi Kër Ñang yi lan mooy seen xalaat ci lii ak ban décision ngeen ci jël décision bi ñu jël mooy lépp lu ñuy def ci taalibe lañ koy def danañ dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom lii mu saafara wu dar wala boog ñun ñu saafara loolu mooy wax waaw amul lenn luñ ciy kii nag danañ ko saafara dar wala ñun ñu jël ci ay matuwaay léegi bu ngeen demee ci kilifa yi ngir ñu sakkali dong wala fexe ba canal bi Kër Ñang bénéfice bokk na ci li ngeen di xeex wala déet fexe ba canal bi Kër Ñang na ci bénéfice parce que mënul jaar Kër Ñang bénéfice te Kër Ñang am ci benn bénéfice la ci am mooy ay yoo ak ndox loolu kay nañ ñu ci dimbale loolu bu am bénéfice ay yoo ak ndox mu bëri fii ñu toll nii boo demee ci gannaaw penc mi lépp nab la kër yëpp yàqu na ñëpp génn nañ te lan moo ñu ko jox mooy canal bi moo ñu ko jox canal bee ñu ko jox waaw ndax damaa jàpp ne ndax Kër Ñang am na ku ko teewal fii ci mairie bi wala am na fi am nañ ay conseil waaw am nañ ay conseil gis nga lii fi ñu toll nii gis nga ko ni muy mëbaxee yéen a ko gis ndax waxtaan ngeen ci ak moom wala déet daa am loo xam si ni yow nga gisal ko sa bopp jëru ñuy ñëw di la ko wax xam nga loo jiw bi ba mu tàmbalee ñëpp gisal nañ ko seen bopp mu tàmbali di def benn kii bu ndaw di génn ñëpp di ko jàmbat jiw bi du benn yoon la ko def ñetti yoon la ko def laa la wax ñetti yoon la ko def bii mooy ñetteelu yoon fee la ko njëkk a def bañ ko sakkee ñoom ñoo ñëw bëgg ko takk ak ay kii ma ne leen bu ngeen ko takkee danaa ji dóoraat am mool mu toj ñi defar tey ñoo ngi nii gis nga fii tiwo bi nekkaat kon loolu lañ ci jëlaat ay matuwaay yi nag mooy jàmm bi lépp lu ñuy def itam danañ ko tënk ci taalibe ba xam lu ñu taalibe gën di jox fañ war a jaar itam danañ fa jaar su fekkee ne loolu lépp saafarawul nag ñun mañ nañ ko saafara ci dar incha allah rek kon looy tàggoog mbokk askan sant ñëpp di baalu àq ñëpp jërë ngeen jërëjëf di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV lépp loo xam ne mën ngeen ko xam seen wàllu fii lañ moo xam actualité la moo xam li xew ci bitim réew la moo xam sport la lépp mi ci biir People TV international gaaw leen dem ngeen abonné bés cloche bi abonnez-vous mbokki Sénégal